بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. bokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk ba tey noo ngi ci tolluwaay yi nga xam ne jaam bi dana ci tollu yowmal xiyaam. bokk na ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala gannaaw bu reglee jaam ñi ba kenn ku nekk xam luy sag pay bañ war a toll nag ci jéggi siraat war a dugg aljanna ca ña texe wala dugg safara ca ña texee di foofee suñu borom tabaraka wa taala feeñal na fa yërmandeem ci teraanga joo xam ne teral na ko lenn ci ay wàlliyoom yonent yeeg suhadaa u yeeg nit ñu baax ñi mu tànn ci may leen ñu ramm ci koo xam ne suñu borom tabaraka wa taala namm na koo jéggal ci ñi nga xam ne yeyoon nañu mbugal. ramm nag ñaan la gu ñu nangu goo xam ne dañuy ñaan ak njéggal ci borom bi tabaraka wa taala ka koy def nag mooy ku ci suñu borom tabaraka wa taala jox ndigal kamuy ramm itam mooy koo xam ne suñu borom bëgg na ku ko ramm. waaye ramm moomu mbokk yi aaja nañu taxaw ci tuuti ngir leeral ndax ñu bari ci nit ñi dégg-dégg yu am njuumte lañ ci am ba sax dañ cee sukkandiku lu baree bari bay wayefal wala sax ñàkk a taxaw ci sabab yi koy tax a am. ñu bari niñ ko jàppee dañuy jàpp ne rek ay nit lañ ñoo xam ne yàlla da leen di jox ay quota yoo xam ne danaa la rek may naa la nangam demal seet ñu la neex ci nit ñi nga dugal leen biir aljanna. ñu bari ci nit ñi loolu lañ ko jàppee ba jàpp nañ ne kon jëlul sax ñuy jéem a góorgóorlu ci li yàlla digle waaye ñooñee ñu jàppee ne bokk nañ ca ña yàlla jox quota yi ñooña la ñuy jéem a wut rek seen gërëm ñooña la ñuy jéem a wut lu leen neex jàpp ne ñooña bu yowmal xiyaamee moom bu ñu leen joxee quota ramu boobu ne la may nañ la téeméer wala junni mu daal la cay dugal yow. borom bi tabaaraka wa taala xam ne ne mbir ma demeewul noonu ñi yaakaar loolu suñu borom a ngi tudd seen mbir ci yowmal ci alquran nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne leneen la ñuy jaamu wala keneen la ñuy jaamu koo xam ne mënulu leen a lor mënu leen a jariñ. nee na soo leen waxee lu tax ngay fonk kii nga teg ko fii ba teg ko place yàlla nee mën la ñii ñoo ñuy ramm yowmal xiyaam wa yaquluuna haulaai sufahauna inda allah ñii ñoo ñuy ramm fa yàlla ne waaw ndax da ngeen may xamal kon man lu ma xamut ci asamaan ak suuf ñooñu man defaguma leen ay rammukat yéen ngeen ne ñooy rammukat yi. qul atunabbi'uuna allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fi l ard subhanahu wa taala amma yushrikuun. borom bi daal leen di ne qul lillahi safaatu jamia na nga wax nit ñi ne leen ramm mbooleem xeetu ramm yépp yàllaa ko moom moo koy jox ku ko sopp lahu mulku samawati wal ard summa ilayhi turjaun. ramm moomu nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala jigéen nag te ramm mooy tinu kii waroon a dem safara ñu tinu ko ba mu dem aljanna suñu borom tabaraka wa taala jigéen ne loolu lu am la waaye nag am nay sart am nay sabab. sart bu njëkk ba mooy fokk suñu borom joxe ca ndigal loo bëgg-bëgg nit ki ak loo ko yéene taxe doo ko sañ a ramm te borom bi joxul la ndigal ci nga ramm ko. man zal lati yasfau indahu illa bi izni ana kan mooy ramm fa yàlla di fa sañ a tinu kenn lu dul yàlla jox la ci ndigal. waxaat ne yawma idin laa tanfau safaa même bu ko defoon du jariñ illa man adina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. nee na bu keroogee ramm du jariñ lu dul koo xam ne yàlla moo ko ca jox ndigal te kamuy ramm itam yàlla bëgg ku ko ramm. waaye bu ne ko woon may naa la nga ramm mu daal di xool kàccoor bu doy waar boo xam ne ku yàlla mere la ne yàlla kee laa bëgg ramm kee laa bëgg bu dem àjjana suñu borom du ko nangu moo tax mu ne wa radiya lahu qawla la muy wax fokk suñu borom d'accord ci. borom bi dalla wax ne wala tanfau safaatu indahu illa liman adina lah nee na am ramm du jariñ fa moom lu dul koo xam ne moo la ci jox ndigal. su fekkee ne da ngay wax garaat yu kawe yu ay nit am ba tax nga jàpp ne sañ nañu si siir yàlla ba dugal àjjana ku leen soob suñu borom ne la malaayika yi day kenn ëpp leen place fa yàlla
waaye ku ñu rammoon bëgg laa tinu te yàlla joxewu ca ndigal du jariñ dara wa kam min malakin fi samawat la tughni shafaatuhum shay'an illa min ba'di an ya'dana allahu liman yasha'u wa yarda borom bi ne bari waa na malaayka yi nekk ci asamaan nga xam ne suñ borom moo leen tagg nee na duñ ko moy laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun loolu aw tagg fa réewu ko kaw koo xam ne suñ borom nee na kii lu ma ko digal mu def ko te duma mooy benn yoon waaye nee na ak dara jaam boobu li muy kawe ku mu bëggoon a ramm ku mu bëggoon a tinu ku mu bëggoon a dugal àjjana te suñu borom joxu ko ca ndigal nee na loolu du am benn njëriñ kon nag loolu war nga cee mën a xiyaas keneen ku mu mën a doon ak lu mu màgg-màgg ak lu mu am cër fa yàlla sëñ te dugal kenn aljanna ci lu dul lu neex suñu borom tabaraka wa taala ñaareel ba itam ci sarti ramm kañuy ramm day fekk suñu borom bëgg ku waram wala yasfa'una illa liman irtada wa hum min xasiyatihi musfiqun ndax ramm du dara lu may teraanga boo xam ne yàlla da ko teral ab jaam gannaaw bu mu jéggalee ab jaam ba pare waaye nag njéggal ga mu am comme ca teral ne la kaay tinu ko ma tin la ci fekk tin na ko ba pare jéggal na ko ba pare teraanga rek bu mu la defal la waaye du caagee di doole joo am fa yàlla saña ñëw koo xam ne ku mu bëgg a lakk la sa doole tax nga ne ko doo ko lakk loolu moom kenn amu ko fa suñu borom tabaraka wa taala moo tax borom bi du nangu ñu ramm kenn lu dul koo xam ne yeyoo ne ak njéggal mu jéggal ko ba noppi terala ko ab jaam nag ne ko kaay nga ramm ko ma tin la ci ramm moomu itam ñu xam ne kenn du ko mën a am nag te fekk amoo woon tawxiid ku doon bokkaale koo xam ne da ngaa féete woon ak keneen di ko jaamu royoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ramm moomu dañ la koy xañ naka noonu képp koo xam ne da ngaa gëm ne tëraliin wi yàlla tëral ci lislaam ñu war koo dunde ci àdduna am na yeneen tëraliin yu ko gën a jub loola itam kookee dañ koy xañ am ramu képp koo xam ne itam diine am na loo ciy sabote wala loo ciy xeeb wala loo ciy doyadal kookee itam bu boobaa dana bokk ci ñi ñu xañ ramm moomu moo tax borom bi ne laa yamlikuuna safaa illa man ittaxasa inda arrahmani ahda nee na kii yeeyoo ñu ramm ko yowmal xiyaam mooy koo xam ne amoon na kóllëre digganteem ak boromam gëmoon na borom bi tabaraka wa taala xëy na def na ay rëcc rek te ay yu baaxam ëppul yu bonam kookee suñu borom tabaraka wa taala yërëb ko ñu ram ko wala boog yu baaxam ak yu bonam tolloo ñu peese ko yépp tolloo kooku itam borom bi tabaraka wa taala dana ko baaxe ñu ram ko waaye nag koo xam ne nag moom amul woon ngëm wala daf doon bokkaale wala daf doon xeeb lislaam wala dafa jëloon keneen teg ko place yàlla kookee amul kenn ku mën a jëfandikoo benn sañ-sañ bu dugal ko biir aljanna yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën a texe ci samam ram bu yowmal xiyaamee mooy ko wax laa ilaha illa allah xaalisan min qalbi nee na ki gën a yeyoo ma ram ko bu yowmal xiyaamee mooy ku gëm yàlla wéetal ko te looloo sell ci biir xolam loolu mooy kookee mooy yeyoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ramm ko ramm rek li koy waral ak ñaan la goo xam ne may na ko yonent yi ndax yonente bu nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dalaa may ak ñaan dafa mel ne ngànnaay loo yor parce que yonent dafa mel ni ansaar boo xam ne bu yàlla yabal la mi ngi mel ne tey ndawal buur yi ñuy wax koo ci gis léeg-léeg day yore arme su demee ba jaaxle rek sañ na koo jëfandikoo yonent yi itam comme ndawul yàlla lañ ñoom itam am nañ arme buñ yor boo xam ne ku leen bëgg a jaaxal rek mën nañ koo jëfandikoo arme boobu mooy ñaan goo xam ne luñ ci ñaan rek yàlla def ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na yonent yi ma jiitu woon yépp seen arme boobu ñoom jëfandikoo nañ ko ci àdduna ba pare ñaan nañ ci ba yàlla nangul leen bu dee Nuux alayhi salaam ba ko nitam ñu jaaxalee la ne rabbi laa tasar alal ard min al kaafirina dayyaara yàlla bul bàyyi kenn ci kaw suuf alagal ñëpp kon kooku jëfandikoo nag ñaanam Muusaa itam ba ko Firawna jaaxalee la ne yàlla labalal Firawna daal di lab kon moom itam jëfandikoo nag ñaanam mu ne man nag sama ñaan dama koo denc ngir jëfandikoo ko yowmal xiyaam ramm ci sama xeet bu yowmal xiyaamee moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo am ramm mu mag ma ramm nag ay façon la ramm mu mag moom mooy bu ñu taxawee dekkee ba taxawaayu yowmal xiyaam boobu nga xam ne yàlla day jegeel jant bi lool mu tàng lool taxawaay ba yàgg lool nit ñi danañu jaaxle kenn ku nekk ñu dem ci yow ne la waaw tee ngaa wax yàlla mu àtte jaam ñi aadama la ñuy njëkk a dem ne ko yow mi nga xam ne yow la yàlla njëkk a bind yaay bàyyi bindeef yépp tee ngaa ñaan yàlla mu ramm jaam ñi aadama ne tey yàlla mer na mer moo xam ne mosu koo mer te man defoon naa bàkkaar ndax ba ma teree garab ga dama caa lekk kon tey sama bopp laa taluma kenn seeti leen Noox ñu daal di ñëw ci Noox ne ko yow Noox day yow yaay ki nga xam ne yaa jiitu ci yonent yi yàlla jox na la daraja lool tee nga koo ñaan mu ramm jaam ñi Noox ne man kat ñaan ga ma yàlla mayoon dama caa ñaan yàlla woon sama xeet ba yàlla alag leen kon nag man tey jii sama bopp dong laatal seeti leen Muusa seeti leen Ibrahim bi ñëwee ci Ibrahima wax ko loolu mu ne moom itam defoon naa njuumte loo xam ne sama digganteeg sama borom te yàlla mer na mer moo xam ne mosu koo mer man day sama bopp rek laatal
seeti leen Moussa ñëw ci Moussa wax ko de ko yow day yaa waxante woon ak yàlla fonk na la lool jox na la cër lool te nga ko ñaan mu atte jaam yi mu ne man kat maa ko ñaanoon mu alabal Firawna maa ko ñaanoon mu alak ko bokk nitam kon nag tey jii sama bopp dong laatal ñu ñëw ci Isa alayhi salaam Isa ne man sama bopp laatal moom nag waxul benn bakkaar bu mu def wala benn njuumte bu mu def waaye dana sama bopp rek laatal yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag ñu ñëw ci moom ne ko yow day yow la yàlla mujj yónni yow de yàlla jéggal la sa bakkaar yi jëkk yi mujj yonente bi sallallahu alayhi wasallam tee ngaa tinu sa borom mu atte jaam yi ci coone bii ñu nekk mu jële leen ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma daal di ñëw ci suufu aras nee na ma daal di sujjóot nee na yàlla baaxe ma tagg ko tagg yoo xam ne kenn mësu ko tagg ñaan ko ñaan yoo xam ne kenn mësu ko ñaan nee na ñu ne ma siggil nga ñaan ñu jox la sigil nga ramm ñu rammal la nee ma ne yàlla samaw xeet yaa rabbi ummati nee na suñu borom ne ma dugalal ci saw xeet lim boo xam ne kenn du leen xisab nañu jaare ci buntu ndeyjoor bi dugg ci buntu boobu ñoom kenn du leen réglé buntu yi ci des nag ñoo ñi ci des ko bokk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne maa ngi leen di giñal ne yaatuwaayu buntu ajjana toll na diggante Makka ak barab bu ñuy wax xujur ay kilomètres yu bari la wala mu ne diggante Makka ak Busra mi ngi mel ne tey nga ne woon toll na diggante Ndakaaru ak Ndar buntu ajjana yaatuwaay bi benn buntu bi rek nee na yaatuwaay bi ëpp na loolu beneen xeetu ramu bi ci des mooy ramu bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko ramu jaam ñi texe pour ñu dugg aljana ndax suñu demee war a dugg aljana it caabi aljana bala ñu koo ubbi dañuy am digal nit ñi danañ taxaw rang ci buntu aljana bëgg a dugg duñ mën a dugg yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na may ñëw ci buntu aljana fëgg nee na ki koy garde ne ma kokkan la ne ma ne ko man la Muhammad ne mu ne ma yow de lañ ma digaloon ne bu ma njëkk a ubbil kenn ku dul yow nee na daal di ubbi ba mu dugg ñi ci des ñëpp doog a dugg ramu ñetteel bi itam mooy ramu bi nga xam ne dana ko ramu ñi amoon tawxiid waaye nag defoon ay mooy yàlla ñooñu nag gannaaw bu ñu duggee safara ba yàlla lakk leen fa lu ko soog dana may yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ramm leen ñu génn biir safara dem biir aljanna ndax yonente bi nee na ku ma sa wax laa ilaha illallah te mu dëggu ci yow nga am ci ngëm yàlla lu toll ne fépp wa gën a tuuti nee na doo dëkk safara yàgg-yàgg da ngay génn bokk na ci sabab yi tax nag nit ki yeyoo am ramm mooy di jàng alquran ak di ko jëfe yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen jàng alquran nee na ba yowmal xiyaamee alquran day ñëw taxaw di tinu ñi nga xam ne ñoo ko daan jàng te bu leen tinoo yàlla da koy tin bokk na ci itam am ay doom yu ndaw yoo xam ne dañoo génn àdduna ci seenu ndaw nga rafetal muñ ga loolu dana tax borom bi tabaraka wa taala may la am ramu ci loolu dafa am benn waay boo xam ne doomam dafa faatu woon doomam ju mu bëggoon lool mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waaw ñaar yi bu la ci gënal sa doom ji yàlla bàyyi woon ko fi mu dund di la ci bànneexal wala boog mu jël ko nii mu ko jële waaye bu yomal xeamee buntu àjjana boo egsi da nga fekk mu jiitu la fa taxaw ubbil la ko pour nga dugg mu ne ko man de loolu ma gënal mu ne ko nag boo rafetalee teg muñ suñu borom dana la ci defal loolu kon ku am ay doom yu ndaw yu jiitu yu dawul bul ci amu métit wala ñu naan dafa yaradal maanaam dafa amul kooku moo am ki yaradal kay mooy kii doomam màgg te baaxuñu kookoo amul doom kookoo yaradal waaye ki ay doomam jiitu jutu ñoo def benn bakkaar bu rafetalee ak muñam bu yomal xeyaamee bu demee ñoo koy teew loolu borom bi tabaaraka wa taala dana ko tax mu jéggal ko ci ay bakkaaram waaye yaradal mooy ñu fi nekk te amuñu benn njëriñ baaxuñu tënkuñu ci ak njub donte sax am nañ alal ju ñu koy defal waaye tënkuwuñu ci lislaam ñooñee nekkuñu ñu baax ndax bu faatoo rek amatul dara luñ ko mën a jëriñ bu boobaa bokk na ci itam doom yoo xam ne ñi ngi fi nga bàyyi leen fi yaroon leen yarul lislaam ñu di la ñaanal sa gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana dugg àjjana ba yàgg ñu ñëw yokkalaat ko daraja yéegal ko fu kawe jox ko àjjana ju gën a foor ji mu nekkoon mu ne waaw man lii fu ma ko jële ñu ne ko sa doom ja nekk àdduna di la jéggalu di la ñaanal njéggal moo tax yàlla yokk sa garab kon moo tax di ñaanal say waajur yu jiitu waaye daf yar sa doom itam doom ju baax joo xam ne dana yiw ba bu la ñaanalee nga jot ca loolu kenn ku ne war nga ko yittewoo moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ku fi jóge amatul dara lu la mën a jariñ lu dul sarax boo fi bàyyi woon nit ñi di ko jariñoo wala xam-xam bu baax boo fi bàyyi woon nit ñi di ko jariñoo wala doom ju baax ju lay ñaanal kon yar sa njaboot ba boo fi jógee ñu di la ñaanal ndax doom su fekkee ne da ngay jàpp ne li nga ciy jariñoo rek mooy nga fekkee manam mu di la jox aw ñam ak di la defari kër ak yooyu loolu yàggut ndax ñaara doom fa muy mane dana fekk way ju duuti ca man lu bari moom sa doom fi muy demee ba mën a am dépense mën a am kër mën a am oto ñaara yow dara la fekk yooyu dootoo ko soxlaat ci kon nag bu fekkee loolu dong ngay yaakaar ci doom ji li nga ciy jëriñ ju bëriwul waaye yar ko yar boo xam ne bis boo demee ba ko fii itam njariñam tuyaabaam ak mbaaxam di la fekk fa nga ne loolu moo ma tañaan bokk na ci yi nga xam ne itam nag dana waral am rabb mooy koor yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na alquran ak koor bu yowmal xiyaamee dañuy ñëw taxaw bu ñuy àtte nit ki koor ñëw taxaw ne yàlla tin ma ci kii kat bëccëg maa daan tax du lekk du naan
maa daan tax du def benn bànneexam kon yàlla tin ma ci alquran ne yàlla tin ma ci kii kat guddi maa daan tax du nelaw dafa ma daan jàng guddi di ma naafila nee na ñu daal leen di tin ñoom ñaar ñëpp kon nag di woor ak di jàng alquran bokk na ci lii tax ñu tin nit ki yowmal xiyaam ñu ramm ko bokk na ci liy tax itam ñu ramm nit ki yowmal xiyaam ñaanu ñi koy jullee ñaan googu ñu koy ñaanal di ko tinu suñu borom tabaraka wa taala dana leen ci tin yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn nit boo xam ne dana faatu lu ma téeméer ci ay jullit yoo xam ne yu am tawxiid lañ jullee ko ñaanal ko tinu ko ci suñu borom lu dul borom bi tabaraka wa taala dana leen ci tin kon nag mbokk yi ramm lu am la waaye nag nit ki sax dafa war a ñaan bokk ci ñii ramm waaye bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy yaakaarum ramm rek ba tàggan lool bu ñu waxee mu ne yaakaar naa diw laa yaakaar moo may ramm da ngaa waroon a bokk ci ñi nga xam ne dañuy rammee bu ëllëgee tey kenn ku ne mën nga cee bokk nag ndax yàlla moom ay xéewalam du jeex ku góorgóorlu ba am daraja yu kawe dana la boole ci ñooñu wala boog boo rëmmu tit nga doon koo xam ne doo aajowoo ñu lay ramm yow taxe ga ba noppi yàlla nu borom bi tabaraka wa taala may ak taxe yàlla nu borom bi tabaraka wa taala dugal aljanna musal nu ci safara wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إلا هو العزيز الحكيم